cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey bi di waa Pastef woote ba jàllale ko ñu jàll yóbbul ko njiitu réew mi doon xaar mu promulgué ko njiitu réew mi jël loi ba yóbbul waa conseil constitutionnel ngir ñu wax leen lu mu ci xalaat li ci conseil constitutionnel wax moo di loi bi munta jàll ndax dëppawul ak constitution bi maître Cheikh Ahmadou Ndiaye di avocat président de la république di ko dëggal ci xët mu njëkk l'Observateur ba dolli ci di ñu xamal ne loi bi mënee su ko promulgué mënee su ko yóbbu ci référendum ndax conseil constitutionnel da ko moom avocat bi di maître Ndiaye mi ngi wax ci l'Observateur fi inde bi folote maanaam ñaari rëq-rëq yi am ci ñu tëggee loi bi ba tax juróom-ñaari sage ci conseil constitutionnel invalidé ko delloo ko seeni borom Vox Populi indi ñu ci xëtam mu njëkk fi juróom-ñaari sage sukkandiku ba gàntal révision gi Pastef doon nësët ci constitution bi journal Sud Quotidien bi ne conseil constitutionnel annulé na loi assemblée nationale Rewmi Quotidien nañu Ousmane Sonko ak majorité ñaari erreur la ñuy def ba ñuy tëgg loi ba loolee mooy li leen yàqal ndax ci ñu bëggoon a dugal ci constitution bi dafa amul fenn fu ñu wax fan la ñuy jaar ak nan la ñu mën a def ba am xaalis bu ñu koy doxalee ak it bañ gi ñu bañ li ñu naan vote bloqué te teguñu ko ci yoon journal bi nañu moo waral ba sage conseil constitutionnel yi delluwaat leen seenub loi Le Quotidien nañu sage ci conseil constitutionnel kale nañu waa Pastef journal L'As ak journal Enquête ne ko freiné Ousmane Sonko teg ci journal bi di lise ko moom ni mu ko gisee moo di am talaata wu juróom-ñaari sage yi fëgg député yu Pastef yi ñu gis ci xët mu njëkk Soleil national mu bind ne conseil constitutionnel gantal na texte bi député majorité bi mooloon ba defoon ko loi ngir bëggoon a andi coppite ci constitution bu réew mi yéenekaay bi nañu jotoon nañu ko woote waaye ba ñu demee ba yegg conseil constitutionnel da koo gàntal point actu ne ñu Diomaye Faye gagné na xeex bu njëkk diggam ak Ousmane Sonko journal bi nañu guléet ñu gis justice jël dogal Ousmane Sonko nangu ko ne moom Ousmane Sonko njiital assemblée nationale njiital parti Pastef moo bind démb ci ay page am ne dogal bi conseil constitutionnel jël décision la buy imposé wu ci ñëpp source waa gis ne moom Ousmane Sonko donte décision bi assommé na ko waaye taxul mu kaawo ne jot nañu démb ab xibaar buy wax ne moom président assemblée nationale convoqué na bureau assemblée nationale tey jii 3 heures ci ngoon la ñu def ci convocation ba ne ordre du jour yéenekaay bi ne nañu mooy information Moussa Niang bu gëm sa bopp nañu ci journal Tribune seenu cuune ak seenu naxa di amateurisme d'état moo feeñaat Walf Quotidien bind ne li conseil constitutionnel dogal waa coalition Diomaye président ndamal président de la république la ñu ko jàppe Rewmi Quotidien ne ko du ñoom rek ne waa APR yi seeni député taxawoon assemblée nationale ne àll mik loi bi di jàll ndax baaxul ñoom it dagg nañu seenub soccu seeni bëñ ba mu weex tàll taxaw di ree Ousmane Sonko ak waa këram yi l'Observateur jëlaat kàddu gi ngir dañuy wax ne vote bloqué mooy léegi ngànnaay lu rëy lu am solo li président de la république tey mën cee jàmmaarloo nag ak bépp dogal bu jóge assemblée nationale bu ko nar a yàqal léegi lakk du ko yomb moom Diomaye ndax am na code du centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru yëngu na l'Observateur nañu agent ya fa nekk ñoo génn démb doon yëglu ndax dafa am ñenn ci ñoom ñu njoxtu ne dañ leen a bëgg a tuumaal ci faatuk étudiant bi di Abdoulaye Ba nee nañu duñu may kenn ku leen di sacrifier ba ñu leen di gàll lu ñu deful Vox Populi nañu intersyndical gémbu liggéeykat yi kudd yu ñoo takkoo taxaw ngir taxaw yenn ci agent yu ñu tudd ci faatuk Abdoulaye Ba Libération dañuy xibaar ne am na ñetti agent yu nekk ci kudd yu ñu tudd ci yëf yi mu di faatuk étudiant bi di Abdoulaye Ba ba ñoom ñetti ñëpp yéenekaay bi nee nañu jamono ji ci contrôle judiciaire ci la ñu nekk direct news mel ne ko naan ñu genn wàll kasara gën kasara ne agent yooyu ñuy tudd ci faatuk étudiant bi di Abdoulaye Ba ba war leen a enquête journal bi nee nañu juge bi moo jël dogalub def leen contrôle judiciaire waaye li procureur bi santaane woon mooy ñu mandat dépôt leen maanaam jël leen yóbbu leen kaso ba keroog mbir yi di leer cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey